waaw Alaaji Seex Ñang cey loolu mbay Musaa Lamar Fatemba mbay yéen mbay Musaa Lamar Fatemba Alaaji mbay yéen sama rakk jàngook waaw waaw mbay waaw waaw mbay Alaaji Maasa Ngok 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 mu Ablaay Mbay Alaaji Maasa Ngok sama mag ja Ngok Alaaji Maasa Ngok jërëjëf yow sama xarit nga sama rakk nga maa ngi lay ñaanal jàmm yàlla guddal saw fan may ñu ak wér bàyyi fi nag Bougane Gueye mu baax mi bàyyi fi Sen TV bàyyi fi suñu rakk bii di suñu doom di suñu jarbaat yàlla bàyyi ko ci suñu kanam yeggale ay yéeneen yeggale sa ndaw ci bopp yi la koy ñaanal boo amee tiir jox nga ko di ñaanal Bougane nag mu yàgg fi di ñaanal Sen TV yàlla fal ko def fa kaw waaye Babacar sama xarit la Babacar maa rek soo gisee lu am solo nii mu def ñëw fii jël dënd yi jël jur ba war a xam ne fii dañuy def bàyyi ko solaay way bàyyi ko solaay way waaw waaw bàyyi Modou Mbaye bàyyi Modou Mbaye ci loolu bàyyi ko solaay way waaw waaw Serigne Diéré waaw waaw gaa yaa ngi nii waa kan Alaaji Dudu Gay waaw waaw salaamaaleykum mbokki Sénégal salaamaaleykum mbokki Tirfis yi dikkati nañu ak yéen fii ci podrom El Hadj Ndiaw Macodou Diop borom gañaay yi amal fii li nga xam ne mooy grand prix chef de l'État grand prix chef de l'État nag mooy prix bi nga xam ne si tubaarkàlla mooy prix bi fas yi mooy prix bi mag bi nga xam ne mooy moom la fas yi di daw muy bés boo xam ne nag ak fàttaliku la waaye doon bés boo xamante ni képp koo gis muy ut fas bés bi rek a tax bés bu màgg la boo xam ne taarix da koy bind bés la boo xam ne histoire da koy garder ci ay archives ndax day bés boo xam ne bisu njiitu réew mi la son excellence monsieur président de la république monsieur Macky Sall waaye ñu ànd ci nag ki nga xam ne mooy président CNG course hippique di El Hadj Cheikh Tidiane Niang mu baax mi mu ànd ci comité bi ci liggéey bu yaatu bi liggéey bu yanji bu rafet bi nga xam ne moom la ñuy liggéey fii nii Babacar Mar seen télé Sen TV di ko wane ci seen émission bu mag boobu nga xam mooy njaabal waaye ma fekkoo ci sama ndajoor ki nga xam ne tubaarkàlla mooy xalifa général ñu koy wax Baye Zal borom peex Baye Zal teel a grand prix chef de l'État. waa Cheikh ñu ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziare da nga wax bu am solo ndax da nga ne bisu tay bi ku yor fas rek bisu tay bi moo tax kon ñu ngi ñaan bis bi yàlla na ci yàlla def jàmm ñu dugg ceeg bisimilahi rahmaani rahim ak ceeg alhamdulilahi rahmaani rahim président Macky Sall nag bu ñu ko dëggalee bis nii rek la war a mel. Cheikh tey ku ñëw fii tey xam ne course da nga gis course da nga gis tey mbooloo yàlla nañ ci jàmm ba ci kanam. jërëjëf Baye Zal mais Babacar Mar ñu am ci nag 5 catégories première course bi poulain de 2 ans yi ñoo koy daw mooy PDA yi PDA mooy poulain de 2 ans ñoom ñu ngi toll ci 18 partants fukki fas ak juróom-ñett deuxième course bi ñi koy daw mooy groupe 3 ñoom ñoo def distance su 2650 mètres la ñoom tamit ñu ngi toll ci 14 partants fukki fas ak ñeent troisième course bi ci la fas yi am ñetti at door a ñoom mooy poulain de 3 ans yi ñoom ñu ngi toll ci juróomi fas quatrième course bi nag Babacar Mar mooy groupe bi nga xam ni tubaarkàlla fusion lañ def jël ci groupe 1 jël ci groupe 2 boole leen ak tubaarkàlla ñu doon benn fusion ñooñu nag ñu ngi toll ci fukki fas ak juróom-ñaar 17 partants. moo nekk 10 partants ñooy daw grand prix. ñoom déedéet grand prix bi ñooy mujj Baye Zal kooku ko tubaarkàlla mooy bés bi nga xam ni ku ko raw ñu bind la ci archives yi. depuis 1965 ba léegi bii la njàmbur di raw te Njambe Ndiaye moom ko
ba 2018 bii nu génn tubarkalla macha allah raw ko fii ci fee ca Njaay Fatick tey jii leen ñu ngi ci 2019 muy tëkk la boo xam tubarkalla des ko kenn loolu Baye Zal loolu duñ ci werante dañuy bàyyi ba fas yi daw rek ñëpp dar kii ku nekk naa sama fas ay foofu. fusion bi nag fukki fas ak juróom-ñett ak juróom-ñaar maanaam 17 partants moom dañu boole groupe 1 ak groupe 2 ñoom tegal la ndeysaan ñu war a daw ci distance su 2650 mètres bu ñu cee jógee nag quatrième course bi Baye Zal loolu la gars yi di wax naan waxi mbéj dem nañ dañ taali. Mbagg war na mbaam. lu waay doon jaay léegi mu lam. lu waay doon jaay léegi mu lam bu jeexee jeex na. bu jeexee jeex na ñu indi nag ndeysaan ñi nga xam ne ñoom ñooy naaru góor yi ñu war a daw ci distance ñoom it 2650 mètres ñoom ñu ne 15 partants fukki fas ak juróom Baye Zal. fukki fas ak juróom ñoo war a daw ñuy naaru góor yi. war a daw grand prix chef war a daw grand prix chef de l'état bi. nga xam ne naaru góor bu jant bi la nga lay daw. waaw cey bu gaa yi déparé seex. te kat Baye Zal ma waxati la ci benn mbir. fukki fas yooyu ak juróom. kenn ku ci nekk mës ngaa raw première. kon fukki fas yooyu juróom benn ku ne mën na ngaa dem. ku ci nekk mës ngaa raw première. loolu moo war a pare. ñooñu waaw mais loolu mais xam nga bisu njiitum réew xam nga ni du nekk bis bu ndaw. fasu baa dool mu yabal ci nag ki nga xam ni tubarkalla mooy ministre des sports di monsieur Matar Ba mi nga xam ni tànkam luulu sport benn yoon lu gaa ñi woote rek ma nga ca monsieur Matar Ba mi ngi ci football bi mi ngi ci làmb ji mi ngi ci course yi mi ngi ci volleyball bi te ku ne xam ne tey la Sénégal di football final basket. dama ne ko Matar li Sénégal bëggoon sens bi yow la ko yàlla jaarale. ministre des sports bu ne jaar na fi waaye arène nationale sa tur lañ ko amee Dakar arène yaa ko fi indi. moo ko fi indi jéeri ku liy wax ma ca samak danay jéeri maa njaay tubarkalla macha allah surtout ma ba jaxu bala waaye Babacar Mar fas yii ci parog bi ñooy plus de 2 ans yi Babacar Mar yii fas nag am na favori booy wax favori bi tubarkalla da ngay indi Rayane bu Ala Diagne waaw li ñu daje yëpp Rayane moo leen raw te Rayane écrit bi mu bokk day écrit bu mag xolal kii mooy Muxsin kii mooy Misaan waaye Misaan bokkul ak Rayane ba tey Misaan xacc la waaye xaccu kaña la kii di Muxsin jàkkeeru dot Dakar la wax nañ zoke au cheval waaye Rayane ndeysaan moom dama ko séenut Babacar Mar li ma yéem mooy dama gisul Rayane Babacar Mar Rayane a ngi noonu di romb tubaarkàlla moom it jàkkeer la mais jàkkeeru dot Dakar la moom tamit fasu jigéen la Baye Zal waaw moom fasu jigéen la xam nga ki ko moom di Ala Diagne seen baay El Hadj Mamadou Diagne la tudd moom moomoon Saaraw moom moomoon Jéeli am na gagnant bu ne war am na. xoolal xale bi ni mu koy war rek mu nekk numéro 1 kii war naa mën a nekk favori Cheikh. moo nekk mooy favori bi. kii bu xasee génn bu ko gars yi deful attention day. am na ay naataangoom nag yu muy dawal ndool. waaw ku ci mel ni tey ji Black prétendant la Black Ablaye Ndoye moo ko moom ku ci mel ni Martaba prétendant la ku ci mel ni Suudu prétendant la ku ci mel ni ki nga xam ne moom mooy Destiny. waaye ñuy ay fas yoo xam ne daal li leer ba leer mooy fukki fas lañu ak juróom-ñett kenn ku ci nekk mën ngaa raw sa morom. Ndiouga Fall ci la bokk Ndiouga Fall ca la bokk baax na ba tey ca la bokk Babacar Mar xam nga turu baax na ba tey bi lan moo ko indi Omar Bawo Junior bi muy jënd fas wi day jënd yaayam ñu ne ko dañ ciy boole waale fas wi doom ji daal di koy wax benn prix mu ni baax na ba tey. kon loolu moo waral baax na ba tey boobu ñu ko wax tubarkalla mooy ni turu fas woowu baax na ba tey. la ilaha illallah kenn du Omar. kenn du moom. yem nga ne Bada Maane borom segg jaay na mais Mar gis naa Mara Mbaye tubarkalla la mu sañse oh xaritu Babacar Mar Mara sañse na. Babacar Mar tey ki ma sañseel mooy Golore Couture bi nga xam ne tubarkalla moom tournal boobu moom a génneel fu yaa nji fii di bokkar si di sama xarit waaye di xaritu Babacar Mar borom Sen TV ba mais Baye Zal ku la sañseel. man nag soxna moo ma sañseel. soxna Fall nekk rond-point boulangerie jaune xale bu baax xale bu yaru. mais Baye Zal tey bés bi tubaarkàlla Baye Ablaye Mbaye Peex gisuma ko waaye xolam tooy na ndax grand prix chef de l'état ku ne xam ne ni moom moo ko daan def en direct ci télé bi. ndeysaan léegi bi may ñëw bi ma nekk kursu laa jëm dafa sëgg sëngeem nga xam ne nekk ci ndigal sëñ bi rek moo wóor waaye xelam yëpp mi ngi fii tey Cheikh barke Seydina Mamel bi ma nekk grand prix ba laa jëm dafa sëngeem toog na 2 minutes doog a wax ak man waaye ndigal sëñ Mountakha rek moo ko tee ñëw. dëgg la Baye Zal Baye Ablaye Mbaye Peex ndigalu sëñ Mountakha rek moo ko teree ñëw waaye muy baay bu baax baay boo xam ne tubaarkàlla macha allah lu def na ko ci réew mi tey jii fuñ tuddee ab baj géwél sa xel dina dem ci moom ci mën a defar mbokk waaye départ ba daanu na Delphine Muxsin génn na
Muxsin a génn Muxsin génn na waaye banque Rayane dikkaat na waaye Baye Galaye génn na Baye Galaye ñëw na waaw mais Muxsin dikk na ànd ak ki nga xam ne mooy Misaan. Baye Galaye moo ne ci kanam Muxsin ñëw na mais ana Rayane Cheikh la Rayane mi ngi toog fi mu ne nii 5e position waaye kii génn daal Baye Galaye la dawal nañ ki nga xam ne moom mooy ki nga xam ne moom mooy Talisman dafa maal moom tamit Talisman dafa maal waaye ki nga xam ni ñoo ngi kabar ñoo ngi toll ci Goloré Couture kabar nañ jàkkaarloo ñun ci Goloré Couture bu ñu ñëwee dañuy dellu bu ñu dikkee dañuy dellu Cheikh ñu ngi nii di ñëw ci ñun mais bu ñu demee dañuy dellu mais c'est ana Balak ana Rayane. ah magistrat génn magistrat moo génn dawal nañu Rayane dafa maal tey Chalala dikk na dawal nañ Chalala mais ki génn magistrat la ki nga xam ne moo ko sikki mu nag mooy ki nga xam mooy ni ñu koy waxati Muxsin moo ànd ak Misaan mais Rayane dafa maal ah. xam nga Cheikh Rayane ak Muxsin dafa ñoo xaw a nduróo ndeysaan ba léegi Baye Galaye moo ne ci kanam Cheikh xoolal gars yi ni ñu rawantee mais nañ def attention. jàpp na ko mais magistrat bañ na jàpp na ko mais magistrat bañ na oh Rayane mais Rayane a génn wala Rayane a génn oh waaye 2e position magistrat oh baax na ba tey dikk na baax na ba tey bu Omar Bao Senior baax na ba tey jàpp na magistrat baax na ba tey jàpp na magistrat Baye Sall jàpp na magistrat ñoo ngi ci virage bi Cheikh la ilaha illallah xoolal gars yi rek baax na ba tey ñëw na Rayane moo ne ci kanam ba léegi. mais fasu mën a daw rek ko war xoolal li Rayane maal même baax na ba tey jàpp na ko baax na ba tey jàpp na ko baax na ba tey Rayane baax na ba tey Rayane baax na ba tey Rayane oh baax na ba tey Rayane baax na ba tey Rayane baax na ba tey Rayane premier Rayane 2e baax na ba tey 3e magistrat 4e ki nga xam mooy Delphine oh. victoire bi neex na trop. ñu ngi dellu di sant sama papa Maître Souleymane Diagne di félicité tam tonton Ale. waaw ci victoire bi neex na trop. mais turu fas yi nan la def ci yéen Rayane ngeen ko tuddee. Rayane bi dafa nekk misaal boo xam ne xam nga sama papa moom lu mu jël rek ci alxuraan la koy féetee. te fas lu mu période bu mu juddoo da koy day concordé ak période bu mu kii quoi. man yaakaaroon naa tey jii kii di Rayane du agsi ci fas yi ndax li mu maal waaye xam nga mën na daw rek a wóor fas bu la say borom préparé ci préparation bu jaar yoon tubaarkàlla booba ba léegi ngay ñëw di daw di def performance non am na foo xam ne boo ca tollee dara mënu laa dugal ci saako bi mais ki nga xam ne nag ndeysaan mooy magistrat bett na tey ñu bari li tax mu bett ñu bari mooy ñu bari jàpp na ni mënul lii mu def mais xam nga ni tey ji daanaka pratiquement dafa daw lu tolloog 1600 mètres yoo xamante ni ci kanam la ko daw bokk na ci li ko xañ place am waaye muy course boo xam ne course bu ubbeeku la boo xoolee Chalala tey ji li mu daw nga xam ne fi muy baaxee fi fas yi baaxee fa lay course yi di tëjee Chalala tey daw na dawin boo xamante ni barke Rasulullah gëj musuma ko gis ci moom Baye Sall. mais gis nga baax na ba tey ni mu def ak Rayane boo xoolee xel yi ak li nga wax ci course nga xam ne course da nga koy xam xoolal tey fas bi li mu daw mais da nga ne fi muy baaxee fa la course di jeexee. waaw xam nga mérité wul Baye Sall baax na ba tey dafa song Rayane bi mu songee Rayane booy bi dafa yemale ay bidoom daal di bëtt waaw mu ñëw ba ci moom toog daf ko xool mu toog rek booy bi jëlaat ay bidoom dem. Cheikh xanaa da ngaa nekkoon sooke Cheikh. waaw néew moon sooke Baye Sall mais xam nga boo dee suivre rawante bi da ngay xam ni kii lii la def parce que boobu booy fas tolloon bu ko forcé woon baax na ba tey da koy raw mais malheureusement mu xool action bi waaye muy course bu neex. baax na ba tey dégg nga léegi li ma la ci wax tubaarkalla ci Omar Bao Senior digganteem ak ki ko jaay fas yi waaye Babacar Mar leer ba leer daal tey la grand prix chef de l'État son excellence monsieur Macky Sall waaye président Cheikh Tidiane Niang kenn moom am na ndam am na jaloore defati na lu baax boo xoolee tey ji course bi liñ ko fayee nga xam ne def lu baax rek am solo. Cheikh Tidiane Niang amati na ndam. ndax njiit lay mat njiit luy jëf lu baax te doo tontu doo werante bañ problème. bu xëccoo amee sax nga ni fay leen kii da bàyyi ma njiit noonu lay mel. mais Babacar Mar bala ñoo jël prix yi bépp trophée bu fi ne mbéy jën mbéyee ko jël bisoori mi ci mbaaw waaw ba course yi ba léegi ku fi tëgg course moo indi ñeenti coupe juróomi coupe jox la boole kook ay trophée bisoori mi ci mbaaw doon na maamam Demba Seck Mbaye fas yi mu njëkk a jënd 12000 francs la ko jëndee. Demba Seck Mbaye fas yi mu njëkk a jënd ci Ibrahima Bao 12000 francs la ko jëndee ñaari junni ak ñeent téeméer mu jënd fas wa tuddee ko fils alhamdu
tubarkalla macha allah waaye doon na ay maamam doon na ay baay moom mbéy jën mbay bisori mi ci mbaaw ak mari man la ngi kaddu gi tëddee. sama maam nee na ku la gën a yéwén moo la dàq xeex doon na leen ci yar doon na leen ci tap te bu wax ji bëree du moom. ku la gën a ay bokk. waaw ku la gën a bokk la gën. ayib moo tax fi mu ne nii boo ñëwee nii ba ñëw fii ci hippodrome El Hadj Ndiaye Macodou Diop nga ñëw gis tey jii muy grand prix chef de l'État son excellence monsieur Macky Sall tubaarkalla nga gis fas yi ak gis fas yi daw léegi nga xam ne tubaarkalla lépp teraanga ji fas rek moo ko yellool teraanga ji fas yi rek la ko yàlla may Babacar Mar fas yu di génn xàcc la fas woowu di génn xàcc la waaye ñu jël xàcc ak jàkkeer jot Dakar ñu jiitle ñu jëlaat xàcc ak jàkkeeru mbongu ñu génn ñoom ñaar ñu jëlaat xàcc ak jàkkeer dot Dakar waaye ñu boolewaat xacc ak jàkkeer dot Dakar ñoom ñaar ñu ànd génn ñu jëlaat ki nga xam ne mooy tubarkalla xacc ak jàkkeer mu génnaat Babacar Mar moom daal xacc ak jàkkeer rek lañ boole ndeysaan dañ ko def deux temps lañ ko def xacc ak xacc ndeysaan kii waaye kii jeeñ la moom kii jeeñ la. rek mu jàll moom la ñuy wax carrousel des lances maanaam am folo moo xam ni ay bon lance maanaam ay fit lañ buñ ko mënee wooyee noonu moom lañ koy defee. carrousel des lances nag am fola rek fola woon mais nag bi ñu demee ba si kanam xool comme militaire dafa nekk nit ku ñor ñu ni carrousel des lances kat bon nañ ko soppi def ko si beneen domaine maanaam soppi li ko exercice militaire di si tàggatu li jëm si militaire ndax boo leen gisee ni ñu koy defee maanaam gawar gi day yor day kii day conduire fasam si loxo càmmooñam beneen loxo ndeyjoor bi mu yor si liñ naan lance bi liñ naan xeej voilà si olof. lance léegi bu ko defee nag bi ko militaire bi gisee moom ni lii kat mën nañ ko transformer exercice militaire maanaam fas bi dina dawal fasam ba pare beneen arme bi beneen loxo mu yor si armam en lieu place lance bi mu yor si arme léegi si lañ ko soppalee ñu ne nag léegi carrousel des lances bon non seulement folo mais mën nañ ci indiwaat beneen solo soosu mooy di si def nu mu tuddati di si def tàggatu militaire maanaam léegi si biir tàggat googu nag dina leen permettre buñ koy def di développer di def carrousel des lances dinañ gën a tàggat ni ñuy jëfandikoo seen i arme mais aussi dinañ gën a tàggat ni ñuy conduire seen i fas waaye aussi dinañ gën a tàggat yenn jalt yi ñuy jànkonteel bu ñuy dawal ndax ko ñëpp xam na ni boo yoree fas di xeex fas ak ay jadd mag ay tëbam ak dalam loolu bu fekkee ne vraiment ne ko gawar lool mën ngaa daan. waaw xanaa sant yàlla rek di jiital si remerciement yi président de la république parce que su bis bi tollee nii moom moo tax maa ngi remercier nag ministre yi màggal bis bi yëpp Samba Diobène Ka élevage ministre des sports Ndeye Tické Ndiaye ministre de l' agriculture ak mboolem kilifa boo xamante ne ñëw na màggal bis bi vraiment kontaan nañu torop mais su bis bi melee nii tamit presse bi am na si njëriñ mais ndaxte yaa leen na def promotion bi lancé ko ba ñëpp ñëw nii daanaka course yi ñu organisé yëpp bii moo si gën a rëy donc autorités yi wuyu si nañu fas yi wuyu si nañu amateurs yi tamit tribune yaa ngi fees del donc mënuñu lu dul rafetlu ko sant yàlla ak carouselu gendarmerie bii di daw nii merci. tey lan ngay wax ci organisation bi. gis nañu sànq bi ministre bi ñëwee tribune bi xaw na fees. Babacar Mar ne nii. yëpp fees na ba nit ñi taxaw. Babacar Mar ñu def deuxième présentation bi nga xam ni fas yi deuxième course bi fas yi nga xam ni mooy groupe 3 ñoo koy daw sur une distance de 2650 mètres nekk 14 partants numéro 1 Adja Dior doomu Séré de Minula Samba Koro Diop moo ko moom numéro 2 Sen TV Ciel Déton moo ko jur Ali Thiaw moo ko moom numéro 3 Ndeye Fall 3 doomu Rapide de Zula Samba Koro Diop moo ko moom numéro 4 Nogoy Diop 3 doom Peter Beur la waaye Samba Koro Diop moo ko moom numéro 5 di Tari Arif doomu Drim Tola Idrissa Niang moo ko moom numéro 6 di Adja Cheikh doomu Séré de Minula Mamadou Lamine Diop moo ko moom numéro 7 di Darou Minam Garouza moo ko jur Omar Baw Junior moo ko moom numéro 8 di Volti Peter Beur moo ko jur Pape Madior Fall moo ko moom
am na ñooñ tey liñ leen dénkoon ku ñëw aw yat lay indi waaye nit ñëpp kontaan nañ drapeau chef de l'état bindoo nii kaddu gi nag ngeen di ay ndaw yor ko mais rafetal ngeen ko parce que ku ci nekk jox ngeen ko cëram ku ci nekk jox ngeen ko wàllam ñëpp gis nañ seen bopp lii moo tax Bougane Gueye Dany wóolu leen doyloo leen di leen liggéeyloo parce que lépp rafet. yow bi ma lay fekk fii ba léegi Baye Sall. dëgg la Ablaye Mbaye Peex jur la. dëgg la wax naa la aw rëddëm kenn mënutu koo effacé. dëgg la Ablaye Mbaye Peex jur la wax naa la aw rëddëm kenn mënu koo effacé ci course. dëgg la waaye nag bés bi na ma ci doon ñëwee tey ak ni ma ci ñëwee bokkut. parce que damaa ànd ak kenn koo xam ne kenn la ci man nekk géwël ki nga xam ne moom mooy ministre de l'élevage muy Samba Ndiobène Ka xam naa Cheikh ñu bàyyi la rek nga doxal ba ci kanam. paa bi nee na Samba da nga koy dénk pël. dëgg la Mbaye Peex a ko wax. kay naa ko yani ndeer kosam xaala gasi. Babacar Mal yokkal ma tuuti volume parce que dama gis groupe Mbabor te ñoom dama bëgg bala ñoo woy fenn ñu njëkk maa woyal. ba mu na maaw Njaay Birima Ngoné may sa ten joor sama la door na yeew na jaay day jaam kon sama ka si taak faat naak joor ak nu jurumeer mi lingeer lañuy Birima Ngoné may sa ten joor sama la door na yeew na jaay na jaam sama sankara raw nga leen Alaaji Njaay borom Tiwaawoon alaaje Ngoné may sa ten joor sama la door na yeew la gay naa ko daan ñal alilo borom mi soogar ga ngi di ale Candamo la gay naa ko daan ñal Birima Nguyo Ngoné may sa ten joor Samba Birima Nguy raw na leen Ndakaaru Ngoné may sa ten joor Samba la door na ñiwaalo gay naa ko daan ñal ko du Samba ak asitaak faat naak joor ak nu juróomi lingeer lañu jogo may ma siri di sa jeey fatim benn demee la tuka bi ma njaay ñiwaalo gay naa ko daan Abdou Salam Abdou Salam raw nga leen borom Birima Nguy départ ba daanu na départ bi daanu na départ bi daanu na waaye kooku génn Sen TV la Adja Cheikh waaye Adja Cheikh génn Adja Cheikh génn Adja Cheikh génn Baye Sall Adja Cheikh génn Baye Sall. Adja Cheikh mi ngi ci kanam Cheikh ba léegi xoolal rek fas li ñuy wongu sama yaram a ngi daw xoolal Cheikh gars yi ni ñu àndee ndeysaan la ilaha illallah Cheikh gars yi bañ nañ de Cheikh gars yi bañ nañ. gars yi bañ nañ Baye Sall mais dafa mel ni dañoo delloo nañu Adja Cheikh dawal nañ Mami Ngoné dawal nañu Mami Ngoné Mami Ngoné léeg-léeg Sen TV ñëw na waaye ki génn nag léegi Lëg Daawur Mbay Vieux Ndiaye ko moom Lëg Daawur Mbay Vieux Ndiaye ko moom taalibe seet Mbay Jeen Mbay ko moom waaye Arif mi ngi leen tiim ak nga xamante ni mooy Alaaji Gaye Ñaay Lëg Daawur Mbay moo génn Sen TV moo ñëw si moom Alaaji Gaye Ñaay Lëg Daawur Mbay joxe na ay lëngër yu bari Lëg Daawur Mbay génn na Mbay Jeen Mbay ko moom bijori mi ci mbaaw mari mat la gi ci kaddu gi ci dem Mbay Jeen Mbay maamam Demba Seck Mbay la tudd Baye Sall bu fas di kaate nag dañuy téye bu ñu ñëwaatee dañuy téye ndax ñoom ñu ngi daw waaw mais Adja Cheikh xam nga dafa rocc woon Adja Cheikh dikkaat na Lëg Daawur Mbay génn dawal nañu Lëg Daawur ba léegi en première position Matar Lëg Daawur génn na deuxième position Arif doomu Dream To la Dream To Dream Reality oh Arif doomu Dream To la Dream To Dream Reality ndeysaan Lëg Daawur Mbay bokk nañ ko
Arif génn Arif génn bu ñëwaatee dañuy def ànd naag Racine si sawo ko war laay lala Mami Ngoné man dama yaakaar ne bu ñu ñëwee dañuy téye dellu nekk na gars yi dañuy dellu bu ñu ñëwaatee ba dellu bu ñu ñëwaatee ba dem bu ñu ñëwaatee ci lañuy téye la ilaha illallah kon Cheikh kenn rawagul sa morom Massa ci wax la Arif mel na ni léegi mi ngi 4e position. Massa ci wax la génn Massa ci wax la génn Massa ci wax la mu Ibrahima Ndiaye. Massa ci wax Massa ci wax borom Bagdad borom Bagdad moo génn. borom Bagdad moo génn. borom Bagdad Ndiaye ko moom di taalibe maam Cheikh day calaw la ilaha illallah di taalibe maam Cheikh day calaw di mbokkum Alaaji Biram ma defal jumaa ja Nguraan ma ne loolu doy na waar Cheikh ko war na am ndam ci mbooloo wallaay ma ne Ibrahima Ndiaye war na am mbooloo ci mooy mbokkum Cheikh day calaw mooy mbokkum de Cheikh kii génn tubaar Bagdad ñooñ kabaar jàkkaarloo ñun ci tournal Gourara Couture bu ñu ñëwee dañuy téye bu ñu ñëwee dañuy téye bu ñu ñëwee dañuy téye borom Bagdad raw na borom Bagdad numéro 7 Daaru Minam 3e Serigne bi 4e Mas Racine Ibrahima Ndiaye raw na ci borom Bagdad Ibrahima Ndiaye nag tubaarkàlla Cheikh de Thialo la maam tudd gaynde ak nguraan gi ma jaata Fatim Mbeek ma jaata Ndumbeek Mbéri tubaarkàlla bu wàccee war ngeen koo gis bare dafa doon maam Alaaji Biram Nguraan maam Alaaji Biram moo fa jëkk indi tonn ciment bërki dem bi ko baax dabe dafa ñëwaat Nguraan fekk jàkk ja màggal mi dama koy fondation waat moo tax ñaan ko maa njaata Fatim Mbay ak maa njaata Ndumbe Mbéri jërëjëf Baye Sarr papa nuyu nañ la fay naa leen moom papa tey jii bis bu màgg la bis bu rëy la di bisu monsieur le président de la République du Sénégal dëgg la en effet bés bi mooy bésu président de la République du Sénégal ñun CNG dañu am habitude at mu jot bu saison bi fermé ñu xool bés bi gën ci bés yi ñu jagleel ko président de la République parce que président de la République dañ ko amal njukkal lépp loo xam ne war na ci ko suppi yi defal nañu ko woo nañu fay d'abord non seulement tous les prix de la journée mais daf ñuy accompagner jàppale ñu au niveau de la LONASE et un peu partout pour accompagner les courses hippiques au Sénégal amélioration aussi liggéey na ci lu bëri loo xam ne lii indi na fi ay étalons yu am valeur tas ko fi pour nit ñi améliorer seen i fas loolu yëpp di njëriñu éleveurs yi ñu rafetlu ko lool di ko ci sant di ko gërëm bu amul app parce que président li mu defal ñun mënuñ ko fay waaye li ñu mën rek ba bés bi ñëwee ñu kon lu waaye dañ toon ci fas bu rafet wala bu mën daw nga génnee ko ñëw jagleel ko bés bi te vraiment bég nañu te xamoon naa ni grand prix bi nii rek la mun demee. bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane waaye nag gis nga sama morceau bi nag ma bindal sama papa ji nga xam ne lu ma nekk mu na ca ku ko laal ma bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane ku toroxal fas bu rafadike taxaw ni la jàkk bul dem way toogal li ngay wute ngi ci fas bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane waay la bali fas taxul la fas a raw nga ca kanam ku la seenu ca ginnaaw mu ca xala des yaa nga ca kanam bàcc bu dimanche ba course am xol yëpp ay neex yàkkam ci heure bi jot ba ñëpp dem seetaane jiitu nga la jërëjëf Babacar Mar Taïf génn na Babacar Mar waaye Big Boss ñëw na nag léegi Big Boss dikk na ci kaw waaye Altaay waaye course la boo xam ne tubaarkàlla course bi ibbeeku la te kenn ku ci nekk mën ngaa raw sa morom muy course boo xam ne tubaarkàlla oh waaye xam nga dafa am ñaari xaj nag yu ci ne
Altaï da cee ne dolli nekk arrière leen Altaï def ci ne dolli doylu nekk il faut faire très doucement waaw waaye Papa Diadje rawante bu metti la ci diggante waaw rawante bu metti na ndax dolli moo génn waaye bu dolli génnee Altaï moo ñëw sikkimi ko bi Altaï ñëwee li nga xamante si nii moom mooy Taïf moo ñëw en 3e position waaye xam nga ni dolli ak Altaï ñaari xëcc lañ kii doomu Soleil de Minuit la Soleil de Minuit jon ko waat ça de jouer nos danseur mooy dolli Altaï doomu 4 green la 4 green 4 duru Kara Fortuno en 3e position Taïf moo fa nekk mu nekk doomu yetanoo doomu vétérinaire la Cheikh. jërëjëf Papa Diadje muy ñaari fas yoo xam ni tey jii mënees na leen wax lu ne Baye Gueye. waaw dama waaru Cheikh dama waaru ndax Altaï dafa génn boo xam ne dégg nga maam dafa bare te boobaak léegi rek mi ngi ci jàpp dama defe ne Altaï nag waaye nag dukkooma nii la daan dawee. jërëjëf Baye Gueye ñaay mais li leer ba leer mooy xol yëpp sedd nañu ku ñëw tey ji muy course boo xam ne tubaarkàlla ubbeeku na waaye Altaï dolli Altaï mi nekk ci kanam nag tubaarkàlla doomu 4 Gring la 4 Gring Kaldun moo ko jur Kaldun Karo Fortino Grise Reven Nasrullah waaye jël na ay bidon dawal nañu dolli jërëjëf xaasa dawal nañu doylu dolli waaye xam nga dolli tubaarkàlla fi mu fekk nga xam mooy Altaï bi muy romb triple aras la doon daw muy rawante boo xam ne tubaarkàlla waaye ki génn ba léegi Altaï la doomu 4 Gring la 4 Gring Kaldun Karo Fortino Grise Reven Nasrullah waaye deuxième position bi Trève bi ñëw na tubaarkàlla Trève dikk na deuxième position Papa Diadje Trève ñëw na deuxième position. waaw Trève moo nekk en deuxième position nekk doomu Pantagruel Pente Célèbre Mourière moo doon danseur en 3e position Taïf moo ma nekk waaye dawal nañu yoon tax ñu yaakaar mu ñëw en 3e position dawal nañu Taïf waaye ba léegi Altaï moo gën nekk doomu 4 Gring Karo Fortino. Mais est-ce que c'est la dernière ligne droite bien sûr de cette 3e course, notamment la fusion groupe 1 et groupe 2 sur une distance de 2650 mètres. Toujours Altaï en tête, c'est la dernière ligne droite de cette 3e course tant attendue ici à l'hippodrome Ndiaw Macodou Diop de Thiès. ñoo ngi ci 200 mètres bi mu ñëwee dañuy téye les filles sont là juge yaa ngi nii waaye tubaarkàlla bu ñu gis Ndiaye ci kaw doomu Moussa Kam Ndiaye waaye Altaï raw na première Altaï deuxième Dardas 3e tey moom dañu am sentiment de satisfaction vis-à-vis du chef de l'État son excellence monsieur Macky Sall parce que moom ak ñun dañoo yàgg depuis bi mu nekkee premier ministre nekk président assemblée nationale ñu koy dawalal Fatick mu ñëw nekk président de la République mu nekk continuation ñun ak moom donc li ko war ci ñun mi ngi koy def 2 semaines avant Grand Prix bi li ko war ci course bi yëpp def na ko ci ay parmi mu jaarale ko ci ses plus proches collaborateurs ñoo xam ne mënuñu tudd seen tur donc course bi gis nga li fi nekk tey ci ay autorités étatiques ci ay ministres ay directeurs de société nationale donc président de la République ñu ngi koy sant di ko gërëm di ñaan at bu nekk ñu dawalal ko Grand Prix chef de l'État te di ko xaar aussi pour pose première pierre hippodrome national bi ba pare itam di lancer un appel à la loterie nationale sénégalaise pour le décret d'application concernant les 2% des recettes brutes de la loterie nationale sénégalaise bi nga xam ni président de la République son excellence Macky Sall moo ko signé waaw pour ñu koy jox parce que un décret présidentiel kenn du ci discuter dañ ko war a appliquer waaw. di leen sant. tey ñu gis la nga ñëw ci course bi tubaarkàlla doon invité Omar Bawa Junior bi nga ñëwee naka nga gisee tey course bi. waaw damay commencé sant Omar parce que maa ngi fiy doog a ñëw mosuma ñëw xaw ma woon lii te defe naa bu ci yàlla àndee dinaa gën a ñëw léegi waxuma nag dina am fas. mais boo ko bëggee Omar dina la ko jox. waaw xam naa loolu mais toloogu ma ci en tout cas gis naa engouement bi te defe naa lii suñu culture la bokk dañ ko war a gën a soxal jàpp ci mu gën a jëm kanam. jërëjëf Lassana kaddu yi rafet na. ministre ñu ngi lay nuyu. mi ngi lay fay. nga ñëw tey hippodrome Ndiaw Macodou Diop ñëw teewal grand prix chef de l'État bi nga xam ne moom la ñu déjee son excellence monsieur président de la République du Sénégal monsieur Macky Sall ana tey ban yëg-yëg nga am. sant yàlla bu baax am mbégte ñëw teewe bés bi
mais am mbégte aussi bokk ci délégation président de la république son excellence Macky Sall bi tuddee bés bi ànd ci ak sumay naataangoo ministre yëpp toog fii loolu mooy wane ne président jox na gëdd bés bi te bés bi tamit wuru na borom parce que wax dëgg yàlla macha allah nit ñi ñëw nañ et puis course fi gisagum ay course de valeur la yoo xam ne neex na. dama ci bés bi. waaw contentement bi moom suñu ko waxee itam day nekk pléonasme ku ne xam na ne tey jii kontaan nañu laa wax ndax gouvernement bi moo teew man dama leen accueillir bokkaat ci délégation bi ni ko sama naataangoo bi waxee tey bés bi dafa nuru boromam dafa nuru Macky Sall ku ne xam na ne ku bëgg course la ku ne xam ne ku bëgg fas la ba jël nag fas jël logoom def ko fas ba mu jógee ba jël yàlla joxe ko nguur gi ba tey dénk ko réew mi ngi ciy def luy jëmale fas kanam di jëmale course hippique kanam. lii ma neex lii moo ma neex waaw daal lu àndut ak ngéwél bëgg non géwél yi di wax lu baax mais mooy réew mi di bu ñuy waxul lu baax lu ñuy wax ñii fi toog ñëpp dañoo bëgg ku leen wax lu baax géer gu baax pire day bëgg ko wax lu baax te fii géwél yi wax lu baax a fi ne ah yow micro bi nga ma tàllal ni ma ci kontaane njumbaay kontaan na ah Mati Ndiaye Seck kontaan na Mangom kontaan na Binta Diop Mbaye kontaan na Fatou kontaan na sama xol sedd na foofu rek laay yem ñi xam-xam ah waaye daal course gi nii li mooy grand prix chef de l'État. ñu am mbégte trop man ak Bécaye ñëw seetaan si ci présidence su Cheikh Niang bi nga xam ne mooy président CNG bi di sama rakk di sama xarit Alaaji mii magam ñoo footballandoo Ndeye Khady Niang mii magam bu jigéen sama xarit la woon kon tey bu ñu ñëw wuy si ko dañuy am mbégte lool ndax drapeau chef de l'État dafay bés bu mag a mag ci course hippique. di nuyu sama baay yi toog ñuy nekk ay nit ñoo xam ne ay référence lañu ndax dama mos a dégg ci Bécaye mu ni ku bàyyiwul foo dem nekk fa sa morom léegi réew mépp génn ci yow te muy dëgg ma dégg sama baay bii di consultant bu mag nga xam ni keroog bi Bombardier njëkkee dajeeg Tyson dani bu Bombardier dagg Leewtoo bi daw wuti ko rek mën na koo def musiba loolu Sénégalais yi gis ko tey ma gis leen ci course père ma leen doon laaj tey lan mooy seen secret daal ba xale yi géwél yi fekkewul indépendance réew mi nii yéen lañ bëgg a mel. xanaa ànd ak sunuy mbokk rek ànd ak sunuy mbokk rek bëgg sunuy mbokk di weccoo it waaw di weccoo ndaxte li mu xam bari na moom Alaaji Papa Dieng yenn saa yi mu am lu ma ci paas. tey contentement la ñu ñëw teew fii si journée président de la république muy course épique bi ñuy defee fii si hippodrome Ndiaw Macodou donc tey je pense que ni suñu diggante ak président Macky Sall moo tax ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñëw accompagner suñu ministre madame Ndeye Tické Ndiaye Diop di ministre de l'économie maritime porte-parole du gouvernement moo ñu convié pour ñu ñëw ànd ak moom si grand prix chef de l'État fii si hippodrome Ndiaw Macodou te lii mbégte lii si ñun waa Thiès parce que bu ñu jëlee grand prix chef de l'État tëggu ko Thiès donc waa Thiès dañ ko tëggal donc tey ñu def forte délégation donc toutes les autorités yi nekk Thiès ñëpp ñoo ñëw teew fii ndaxte pour mën a jëmmal bésu président de la république. ak grand prix bi am na réussite totale lii leen doon xaar ci bisu président de la république président Macky Sall tey muy bis bi nga xamee ni tey suma xarit mooy le ministre Abdou Ndéné Sall mu ngi yoon ci yoon bi di ñëw ñu ngi xamal rek ni tey grand prix bi daal que la cette fois belle que ñu gagné grand prix bi loolu laa bëgg. naka nga yëg léegi ci warkaala bi fas yi dawee ba teer sa xel ci lu mu dem. ci Thomas Sankara rek deret du réer waaw deret mu. ci boobu génn ñu koy wax altaay sa xel mi àdduna tukki na. ci Thomas la ma yóbbu. course bi tey yëg-yëg bi ma ci am sama xel dafa dem rek ci Thomas Sankara sanu takkusaan ba takkusaan boobu rek la ma jox ma xamante ni àddina nii rek la yal nañu ko fekkee gën di ko fekkee grand prix bu gën bu ñëw yal na dàq beneen ba ci topp. ñaan ñu daw ko ci jàmm ak salaam que le meilleur gagne waaw affaire yi jeex na fi mu toll nii daw rek fa ci daw rek ki gagne gagne. doon xaar ay at tubaarkàlla di ko xaar ay weer mu jigi ñu koy xaar ay semaine ba mu yàgg ñu koy xaar ay bés tubaarkàlla ay heure léegi ay minute la ba ci yàgg tubaarkàlla mu nekk ay tiers. waaw loolu moom am na loolu comme ni nga ko waxee rek dañ doon xaar di ko waxtaanee daaw ba ren
daaw dañ ni macha allah moo raw bu Ndiamé Dieye ñu ne en 2019 kan mooy raw 15 partants malheureusement benn rocc ñu koy wax Mantoulaye ñu si masawu sunu rakk sunu xarit Ndiamé Dieye. naaru góor yi takk nañ leen naaru góor yi takk nañ leen naaru góor yi takk nañ leen ku man nga war na nga yëg ku mënu fee nga toog coow li atey bare yaay booy bare naaru góor yi takk nañ leen naaru góor yi takk nañ leen naaru góor yi takk nañ leen ku man nga war na nga yëg ku mënu fee nga toog coow li atey bare yaay booy bare naaru góor yi takk nañ leen naaru góor yi takk nañ leen naaru góor yi takk nañ leen ku man nga war na nga yëg ku mënu fee nga toog coow li atey bare yaay booy bare naaru góor yi takk nañ leen naaru góor yi takk nañ leen naaru góor yi takk nañ leen ku man nga war na nga yëg ku mënu fee nga toog coow li atey bare yaay booy bare naaru góor yi takk nañ leen naaru góor yi takk nañ leen naaru góor yi takk nañ leen ku man nga war na nga yëg ku mënu fee nga toog coow li atey bare yaay booy bare naaru góor yi takk nañ leen naaru góor yi takk nañ leen naaru góor yi takk nañ leen ku man nga war na nga yëg ku mënu fee nga toog coow li atey bare yaay booy bare naaru góor yi takk nañ leen naaru góor yi takk nañ leen naaru góor yi takk nañ leen ku man nga war na nga yëg ku mënu fee nga toog coow li atey bare yaay booy bare naaru góor yi takk nañ leen naaru góor yi takk nañ leen naaru góor yi takk nañ leen ku man nga war na nga yëg ku mënu fee nga toog coow li atey bare yaay booy bare Cheikh fas yooyu nekk ñaata fas war koo daw. Grand Prix président. ñoom fukki fas dañoo ak juróom la ñu waroon a ne waaye dafa am benn non partant benn fas boo xam ni dawul. ay teel na ay waay teel na fayal dégg nañu la fayal oh départ ba daanu na Ali Salam génn Ali Salam génn Coutounou 2 génn oh Coutounou génn waaye deuxième position Médina donc ci moom Auguste troisième position waaw ñi ci des ñëpp nag Baye Sall doon nañ tubarkal def nañ benn runkum la ñu def rek. xoolal bi ci baaxoo ni mu ràmbale ci kaw gaa yi sama yaram mi ngi daw Cheikh hey mbay lay la Cheikh li ñoo ngi ci tunaalu Gorée la Couture bu ñu ñëwee dañuy dellu
ñoo ngi ci tournal Gorée Couture bu ñu ñëwee dañuy dellu waaye Biti Baaw fi mu toog ci deuxième position baax na waaye kii génn Coutounou 2 moo génn Coutounou génn na waaye Maxa Fall laa ila Maxa Fall ñëw na Maxa Fall teel naa ñëw Maxa Fall ñëw na Maxa Fall teel naa ñëw Papa Diadje Maxa Fall teel naa ñëw. waaw Maxa dafa teel a ñëw parce que tubaab nee na une danse blanche Coutounou 2 moo génn. en deuxième position. en troisième position. Maxa moo fa nekk ki nga xam ne mooy Coutounou 2 nag moom doomu sooy deminu la nga xam ne mooy Biti Baaw tamit doomu sooy deminu la waaye Maxa doomu Selfigues Bay la waaye kii Auguste ñëwaat na en troisième position. Cheikh Ndiaye Coutounou ak Biti Baaw sori nañ fos yi lum dee doxale nañ ci seen diggante juróomi fos Coutounou 2 ak Biti Baaw ànd nañ génn réew mi Maxa Fall moo intercalé troisième position waaye seen naa Auguste muy xartu di ñëw. Auguste moo ngi xartu di ñëw mais Maxa Fall moo nekk troisième position quatrième position ki nga xam ne moom mooy Auguste moo fa ne cinquième position Ali Salam moo fa ne sixième position Ñoddi moo fa ne septième position Damel Teeñ moo fa ne huitième position maa ngi seen ki nga xam ne mooy président Cheikh na waaye kii génn Biti Baaw génn na nag léegi. Biti Baaw génn na Baye Sall mais Damel Teeñ mi ngi xartu ndeysaan xoolal. la ilaha illa xoolal Coutounou. ñoo ngi ci tournal Gorée Couture bu ñu ñëwee dañuy dellu Cheikh gars yi bu ñu ñëwee dañuy dellu wala 2650 mètres la bu ñu ñëwee dañuy dellu waaye Biti Baaw génn nag léegi Biti Baaw génn deuxième position Coutounou 2 troisième position Auguste quatrième position Maxa Fall cinquième position Auguste sixième position Ñoddi oh dawal nañu ko laa ilaha illallah rawante bi ñot metti na Biti Baaw waaye Auguste génn Coutounou 2 génnaat na Coutounou 2 génnaat na Coutounou 2 génnaat na oh laa ilaha illallah dawal nañu Maxa Fall mu ñëw ci kaw Auguste dawal nañu Maxa Fall mu ñëw ci kaw Auguste laa ilaha illallah dawal nañu Maxa Fall mu ñëw ci kaw Auguste Cheikh dawal nañu Maxa Fall Cheikh dawal nañu Maxa Fall Auguste génn Cheikh ba léegi Auguste mi ngi ci kanam ba Cheikh Auguste mi ngi ci kanam Cheikh laa ilaha illallah dawal nañu Auguste dikk na waaye dawal nañu ko laa génn na Coutounou génn na Auguste deuxième position troisième position laa ilaha illallah oh dawal nañu Coutounou raw na ñu ngi ci 200 mètres bu ñëw dañuy téye Coutounou raw na deuxième laa ilaha illallah Coutounou oh Coutounou raw na deuxième Auguste troisième oh laa ilaha illallah Adama Lo Adama wax ma li nga wax Adama dama bëgg xam li nga wax Adama yow président Cheikh nga war ñu bëggoon nga wax ñu beneen stratégie ngeen rawante tey. waaw waxtaan rek ba déggoo même ëppoon bi sax nii la waroon demee mais ndogalu yàlla sunu borom booloo doon benn ñëw si grand prix bi xàccandoo dóorandoo ku si raw baax na. lan moo tax waroo tey Dalinkoor. waaw Dalinkoor xam nga man dafa nekk si faux état rek quoi xam nga Dalinkoor ma woon bu nekkoon instant yi moom rek laay jooy grand prix bi la mais ndogalu yàlla nañ nangu ndogalu yàlla. Cheikh ñaata yoon laa la woo. woo nga ma ñetti yoon. fan nga ma fekk ay cas yu difficile. waaw. billahi wal kitaabi bi fas yi kantey ree laa ni sagam defal naa yàlla dara Omar Ba yàlla raw grand prix la bis li tey ma ne xëy bàyyi course. 2 millions 500 la def ci man. boole koog tabaski gi Omar xool ay néew doole yoo xam ne da lay leen mun ñoo am xaru tabaski mu génne xaalis bu bëree def ko ci ñoom. billahi wal kitaabi sëñ Cheikh Mbacke doon na wax lu ma jox waa ji rek gars yi ci lañ bokk Omar xam na ni gars yi ci lañ bokk. Mara Mbaye foo waay ne te jëriñoo fa dara. boo fa jógee du wàññi dara. Papa Diadje képp koo gis lii mi ngi wut fas bés bi rek a tax. parce que bés bu rëy la wax naa la première édition bi 1965 la woon la ñaambur bu Ndiama Ndiaye moo ko rawoon joge bi nga xam ne moo ko waroon mooy Amène Ndiaye entraîneur bi moo nekkoon Mbaye Sall waaye tey nag ki nga xam ne moo ko raw mooy Coutounou Doob Moustapha Bao waaye nag ñu ngi koy préparé écurie Lamba Fall Omar Bao Junior Omar Bao kon ñu ngi koy félicité di félicité ñëpp ñi nga xamante ne dañoo participé woon ndax Coutounou Doob doomu Soleil Demini la Soleil Demini doomu John Kouad la John Kouad sax la joué no zone danseur waaye fas bu amee kër yaay
am na kër baay kan mooy yaayam Flavia la Baronne de Sala Flavia la Baronne de Sala moo jur Wacky Martin waaye ki nga xamante si nag mooy Aminata Oumar tamit tooyement moo ko jur tooyement tamit ki nga xam ne moom mbokk yi ñoo bokk benn baay Wacky Martin mooy seen baay te Flavia tooyement doomu Wacky Martin la Flavia tamit doomu Wacky Martin la kon ñu ngi fii si Omar Bao di ko encouragé di ko ñaanal ndam li yàlla na ko jik Adama nuyu nañ la. sant. Adama tey bis bi nu def si yow grand prix chef de l'État. bëgg rek li yëpp liggéey ko waral. barke Serigne Touba. liggéey moo ko waral. ci ban feex travail fel affaire yi gëm gi sa bopp la. ba ma ci duggee man dama am gëm man du ma dem jëmman. mais dégg naa da ngaa jógee États-Unis uniquement pour rawloo grand prix chef de l'État. man du ma jël defet man góoru yàlla laa man lépp lu may dugg ndam laa ci am barke Serigne Touba. dafa mel ni li olof Ndiaye do ku liggéey fayeeku ndax tey avant grand prix bee daw bi ma la gisee da nga mel ni ku ànd confiance. xam naa ni damay raw. barke Serigne Touba. ba may ñëw xam naa lii lépp moo ko waral lii lépp moo ko waral. Babacar Mar gis nga course bi mu tëddee tubarkalla macha allah di grand prix chef de l'État di grand prix boo xam ne grand prix mooy grand prix chef de l'État ndax njiitum réew tubarkalla bu ñu ko tuddee ab prix boobu prix benn prix gën a koo rëy mooy prix bi gën a mag ci prix yi yàllaa ngi dogal nag ki ko raw di Cotonou 2 Omar Bao Junior moo ko moom waaye Cotonou 2 ndayu fas wi maanaam fas wi ki ko jur Flavia la tudd Flavia la Baronne Omar Bao Junior bu mag ba moo ko moomoon di professeur agrégé titulaire de chaire tubaarkàlla waaye Moustapha Bao mi nga xam ne moo juddulu fas wi bi mu ko jëlee Flavia da ko taglu ci soleil de minuit mu am doom muy Cotonou mi raw tey jii Moustapha Bao jël fas wi jox ko Omar Bao Junior tubaarkàlla bi mu ko jaayee Omar Bao Junior mu koy dawal ba grand prix chef de l'État jot tey jii gis ngeen mu raw ci première boo xam ne tubaarkàlla première bu sedd xol la te Omar Bao Junior yàlla ngi dogal musta raw grand prix chef de l'État kon tey jii bu ko rawee tubaarkàlla àddina bépp ku ko yéene réew mi yëpp ku ko yéene ndax turandoom di baayam Omar Bao Junior bu mag ba ànd ak baayam bii nga xam ne mooy Iba Kole Bao boobu ba léegi tubaarkàlla yàquñu dara ci course tey jii mu raw grand prix chef de l'État ah ñoo ngi koy ndokkeel di ko félicitation Omar Bao Junior waaye soxnaam su baax soosu nga xam ne mooy la faafu di doom ci Cheikh Diagne Niang moom it ñoo ngi koy wax félicitation yaay jee rakk ja ñoo ngi koy wax félicitation waaye Papis Niang mi nga xam ne moo ko Omar Bao Junior duñu ñaar kenn rek lan ndax ñoom ñaar ay goro li jiitu seenu goro tubarkalla wóole rek gi leen yàlla booleel suñu borom da koo sàmm téye ko boppam Baye Sall. waa Cheikh fi nga tàggoo rek foofu lay tàggoo Olof Ndiaye doon def lu baax am lu bon kenn jàngu ko. Omar Bao su rawee grand prix kenn duñu gulet ñi ko yéene bari na lool waaye jikko may na ko ndaxte jëf na ci doomu aadama yi ca boolewul wax kon tey su rawee grand prix bi ñu ngi koy ñaanal yàlla nañu njiglaayam ñi ngi ñaan kursu yàlla na ci yàlla def jàmm ñi ngi ñaanal nag Sen TV. waaw télé bi réew mi ndax Bougane jàmbaar la. télé askan wi nañu gërëm Babacar Mar mooy télé jamono Babacar Mar nag. ndaxte dafa liggéey Sen TV liggéey boo xamante ni. ku xool gis ko ku déglu dégg kon yàlla na ci yàlla def jàmm ak xéwal seex. moom la ko tubaarkàlla Mara Mbaye wax ni ko fi nga fekk télé beeg fi nga yóbbu télé bi bokkul. Babacar Mar ak ni la caméraman de l'international kii moo am taaw bu góor tuddee ko Ablaye Mbaye Peex mi ñu dëkk émission bi tubaarkàlla. Touba léegi la ma woo. mais nee na mi kontaan ci ndamal Omar Bao ndax moom mbokkam la xaritam la ci Olof Ndiaye nee na koo ëppali mbokk mënoo koo jëw. déedéet mënoo koo jëw waaye wax naan tubaarkàlla kuy xool ban defal la teranga war ngaa góorgóorlu dëkkay fay ba koro ngay dee loolu nag waxi Taar Samb la sama baay ba nga xam tubaarkàlla ma nga ca Médina rue 15 borom Chalala couture Taar Samb ñoo ngi koy nuyu bu baax waaye tey jii ki ma sax sponsorisé mooy Bokar Si borom Golore couture dëkk fii ci Thiès kay benn dëkk ñaari gaar Babacar Mar grand prix baa ngi nii waaye maa ngi ndokkeel bu baax Ngoune Ndiaye mi nga xam ne moom Ngoune Latir mi raw léegi nii Ngoune Latir raw na nga xam ne façon aide camp bi la Kajoor amati na ndam ak jaloore Babacar Mar foofu lañ leen di tàggoo ndeysaan fii ci Podrom El Hadj Ndiaw Macodou Diop ba beneen dimanche